أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أفاد على أوليائه بحور الأنوار وجعلهم معاضن المعارف والأسرار، والصلاة والسلام على خيرة الأخيار وآله وصحبه الأبرار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أقول راجيا دوام المدد من فيد شيخنا تيجاني أحمدي وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñëwaat ak yéen incha allah ci sun yóbbalu koor. ñoo ngi woon ci muaadatu cheytaan. yàlla moo waxoon cheytaane mu dem ci ki nga xam ni mooy sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu laaj ko te muy mboolem lum ko laaj. mu laajoon ko ni ko ñaata noon nga am ci sama xeet. mu ni ko fukk ak juróom. fukk ak juróom bokk na ci juróom-bendeel juróom-ñaareel ba saabi. mu ne ko juróom-ñaareelu ki ma gën a bañ sa xeet yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy muminun rahimun, ku gëm yàlla ba gëm nga dëggu ba pare mu yërëm jullitu yàlla yi. muminun rahimun, ku gëm yàlla ba pare yërëm jullitu yàlla yi. te mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni man laa yarhamu laa yurham. waaw man laa yarhamu laa yurham, ay man laa yarhamu ibadallah laa yarhamuhu llah. ku dul yërëm jaamu yàlla yi yàlla du ko yërëm. allahu akbar. ba ci bàyyi ma yi la yàlla boole sax da nga leen wala bàyyi xel. sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn àdduna bokk na ci lim mujj dénkaane, fonk leen julli, fonk leen moom tee fii. inna salaata wa mamlukan la axiru ma awsa bihi almustafa fi xaalati al alam. julli ak moom tee fii moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mujj dénkaane ci jamono heurem yu mujj, jamono yi muy génn àdduna nekk ci sukuraat. kon yërëm jaamu yàlla yi. waaw waaw. te sallallahu alayhi wa sallam yërëm gim yërëm jaamu yàlla yi ak bàyyi gim bàyyi xel borom bi tabaraka wa taala moo tax wax nañ ne loxoom boobu musta lor góor musta lor jigéen. moom Seydi Xaaji Malik wax na ko ca xilaas zahab ba ni wal kafu ma darabat unthan wala thakaran ma xaadiman aaba min aybin walam yulami. mu ni wal kafu tinqam ma darabat musta dóor unthan jigéen wala thakar lu yàgg góor. maa aaba musta ayibal xaadiman bi naan mu koy liggéeyal min aybin ci benn ayib walam yulami mus koo yedd. kenn mus koo liggéeyal mu naan la li nga def ak lu tax nga def ko yu mel noonu. moom wa kullu shay'in yaqulu llahu faa'iluhu. mbir mu am rek moom sallallahu alayhi wa sallam day jàpp ni yàlla ma ko dogal. walam yasha dhaka ma qad kaana min adami. bu soobul woon yàlla du jóge ci ñàkk a am jëm ci am. boo ko doon jottali kaas bi rëcc toj day jàpp ni kaas bi dafa mel ni ku amoon bakkan foofa la bakkanam war a yam. daawul yedd nit mukk. moo tax Anas ibnu Malik wax na ni xadamtu nabii sallallahu alayhi wa sallam 10 sinin fa ma xaala li uffin wala li ma sanaata wala ala sanaata. Anas nee na liggéeyal naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fukki at musuma wax li nga def li tax nga def ko wala lu la teree def lu la teree def li nga war a def. muy musuma yedd rek. waaye yàlla boole la ak nit ngay gëdd ak di dóor ak di saaga. sallallahu alayhi wa sallam mel woon noonu. ku yërëmoon jaamu yàlla yi la, ku bàyyi woon xel jaamu yàlla yi la. xataa bàyyi ma yi ko yàlla booleel sax daf leen a bàyyi xel waxuma ak nit. moo tax cheytaan yi ni ko ki ma gën a bañ juróom-ñaareel ba mooy muminun rahimun, ku gëm yàlla pale yërëm jaamu yàlla yi. mu ne ko kon mooy juróom-ñetteelu koo gën a bañ. mu ne ko juróom-ñetteelu ki ma gën a bañ mooy taaibun thaabitu ala tawbatihi. waaw taaibun thaabitu ala tawbatihi, ku tuub ba pare tuub ga nekk dëgg ci moom mu sax ca tuub ga bañ a dellooti ci mooy yàlla gi mu daan def. te borom al axdari doon na wax naan wa shurut tawbati an nadamu ala ma faat wa niyatu ala yaxuula ila dambin fi ma baqiya min umri. tuub rëccu yéene bañ a dellooti ci bàkkaar yi sa giiru dund.
waaw seytaane nee na ki ma gën a bañ nag mooy ku tuub te tuub ga nekk dëggu mu bañ cee delluwaat maa bëgg ki nga xam ne tey bu tuuboo tey bu subaa mu dellu waaw bu tuuboon ci tey dootuma naan sàngara tuub ci bu subaa mu delluwaat nee na kooku laa bëgg waaye ki nga xam ne tuub na dootu ci dellooti kooku laa gën a bañ kon la yàlla waxoon rek inna cheytaane lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa cheytaane daal seen noonu la na ngeen ko jàppee noonu te tuub gu dëggu la borom bi tabaraka wa taala dëgg bëgg yàlla wax na ci suratu taxrim yaa ayuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuha yéen ñi gëm yàlla tuub leen yëm ci yàlla tuub gi nga xam ne tuub gu sell lay nekk te sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni at tawbatu ala damb ka saabuuni ala thawb tuub bu dëggu ci bàkkaar mi ngi mel ni saabu ni mel ci yére bu tilim nga jël saabu fóot ba mu set nee na mooy ki tuub ga nekk dëggu noonu la ko yàlla di jégal bàkkaaram ba mus koo def ci waaw ataibu ala dambi ku tuub ci bàkkaar te muy dëggu ci yow jéggal na nag ba mel ne musoo ko def borom bi taala waxaat feneen ci sootu Huud ni wa tuubu ila allahi jamian ayuha almuminuuna laallakum tuflixuun tuub leen yéen ñépp jëm ci borom bi tabaraka wa taala yéen ñi gëm yàlla ndax ngeen texe ëllëg yowm alqiyaama te laal ak yàlla nag lu wóor la kon wa tuubu ila allahi jamian tuub leen jëm ci yàlla yéen ñëpp ayuha almuminuuna laa wax yéen jullit ñi laallakum wóor na yéen tuflixuuna da ngeen texe ëllëg yowm alqiyaama borom bi tabaraka wa taala wax nay ay ayat yooyu kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam wax na ni yaa ayuha nnaas yéen nit ñi tuubu ila allahi wastaghfiruhu tuub leen jëm ci yàlla ci bàkkaar bu ngeen mën a def te ngeen jéggalu ko nag fa inni atuubu fi l yawmi mi'ata marra mu ni man danaa tuub ci bis bi téeméeri yoon jéggalu yàlla tuub téeméeri yoon gis nga kon tuub leen te ngeen jéggalu yàlla waaw di def ay istixfaar ndax jullit ñi ba fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam am nekkee am nañ benn kaaraange bi mu fi jógee am nañ beneen kaaraange bi mu fi ndax yàlla dafa ni ko du ma leen buggal tànk yaa ngi ci ñoom waaye boo fi jógee itam du ma leen buggal tànk ñi ngi sax ci astafurlah rawate nag nga def ko lim bu mag boobu mooy 1947 allahu akbar kon tuub jëm ci borom bi tabaraka wa taala tuub ga nekk dëggu te nga bañ cee dellooti te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi naan danaa jéggulu yàlla téeméeri yoon ci bis bi kon ñu naan weer de wartu am lim yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ni wutal ko lim fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra waaw jéggulu yàlla nga xam ne loo ko def doyul ndax nit ki mën na tooñ yàlla sax te du ko xam kon jéggulu rek cheytaan nee na ki ma gën a bañ nag mooy taaibun thaabitu ala tawbatihi ku tuub ba pare sax ca tuub ga laa gën a bañ kon yal na yàlla jàppale ñu koor gi yal nañ ci tuub dellu ci borom bi tabaraka wa taala te luñ ci tuub yàlla nangu ko yal na yàlla def ñu màng ci bak tuyaaba yi nga xam ne moo ñuy dugal aljanna musal ñu ci bàkkaar bu ñuy dugal safaan ba mboolem luy tuyaaba yal na yàlla def ñu màng ko mboolem luy bàkkaar yal na yàlla musal ñu ci bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yal na yàlla musal ñu ci cheytaane ak ay ñuñam yal na yàlla saxloo ñu ci siraatal mustaqim yi ñu dund ci dee ci dugg ci aljanna bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam hada billahi tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh